asalaamaaleykum mbokk yi histoire bii nag dafa doxoon ci diggante ñaari jigéen yu demoon ci benn attekat bu tudd Ibnu Abi Layla ngir mu atte leen. Ibnu Abi Layla moomu nag nekkoon na ku mën a atte lool ba ñëpp xam ko ngir ak mën a atteem. ñaari jigéen ñi nag bi ñu demee ci moom mu ni leen yéen lan mooy seen mbir, kenn ki ni ko waxal, keneen ki ni ko njëkk la wax. mu daal di jël kàddu ni attekat bi, man sama baay dafa gaañu, kii nag sama bàjjan la, moo ma yor bi ma nekkee xale ba ni ma màggee, ci ay loxoom laa yaroo. mu amoon nag sama benn doomu nijaay bu ñëwoon ci man di ma labat, ginnaaw bi nag ñu may ma ko. sama doomu nijaay boobu nag nekkoon na nit ku bari yërmande, nit ku woyof, waaye nit ku mën a yor jigéen. ma nekkoon ci këram nag di ko sëyal sëy bu rafet. sama bàjjen mii nag amoon na benn doom bu jigéen, doomam bu jigéen boobu nag man bi may sëyi moom xale la. bi mu demee ba màgg nag sama bàjjen mii xam na ni man sama jëkkër ku bari yërmande la, ku mën a yor jigéen la, ba tax na mu jël doomam jigéen boobu di ko taaral ci kanamu sama jëkkër, di ko xemmemloo, di def ay pexeem ba sama jëkkër xelam tàmbalee nekk ci sama doomu bàjjen boobu. sama bàjjen mii ni ko, ndax bëgg nga sama doom ji? mu ni ko waaw. mu ni ko mën naa la ko may de, ci kaw nga nangu sama sart bii, mooy sa mbiru jabar ji lépp nga teg ko ci sama loxo. sama jëkkër daal di ànd ak moom ci loolu, ni ko ay mbiram yëpp teg naa ko ci sa loxo. ci noonu ñu daal di may sama doomu bàjjen boobu sama jëkkër. ci bisu takk gi nag sama bàjjen mii ñëw ci man ni ma say mbir yëpp teg nañ ko ci sama loxo, ci kaw loolu fase nanu la. ma daal di ànd ak dal, daal di muñ, jël samay bagage daal di dem. ginnaaw bi loolu jàllee nag sama bàjjen mii jëkkëram daa demoon ci tukki boo xam ne yàggoon na fa lool. ci jamono jooju nag la ñibbisi. bi mu ñëwee nag ma di ko jege, di waxtaan ak moom, di toog ci wetam, di ko ñemeloo sama bopp, ba mujj ma xam ni xelam tàmbale naa nekk ci man. ma ne ko ndax danga maa bëgg a takk? mu ne ma waaw dëgg-dëgg. ma ne ko mën naa laa sëyal de, ci kaw nga nangu sama sart bii, mooy sama bàjjen mii ay mbiram yépp nga teg ko ci sama loxo. mu ànd ak man ci loolu ni ma ay mbiram yépp teg naa ko ci sa loxo. ci noonu ma ñëw ci sama bàjjen ni ko say mbir yépp teg nañ ko ci sama loxo, ci kaw loolu fase nanu la. jëkkëram daal di may takk. attekat bi nag moom fi mu ne daa waaru ci mbir yi, ndax ba mu dalee atte ba tey musul dégg kaa bu ni mel. mu ne ko histoire bi tàmbaleegul sax. mu ne ko kon àggaleel. ba tey ndaw si mooy wax. mu ni ma di ko sëyal nag sëy bu rafet ba yàlla dogal mu faatu. bi mu faatoo nag sama bàjjen mii ñëw ci man ni ma sama wàll ci miiras mi lay jël si. ma ne ko yow miiras mi amoo ci wàll, ndax dañ laa fase woon bu yàgg, kon war ngaa xam ne amoo wàll ci miiras mi. mu ni ma am naa ci wàll. man nag ma daal di jàpp sama xidda ba mu jeex. man daal benn bis laa toog gis sama bàjjen mii ñëw sama kër, jiital nag doomam ak jëkkëru doomam ji nga xam ni mooy sama doomu nijaay te nekkoon sama jëkkër, ngir mu wax ci mbir mi ñu mën a sédd sama bàjjen mii ci miiras mi. sama doomu nijaay bi nag bi mu ma gisee xëj na mu fàttaliku démb, xelam nekkaat ci man. ma ne ko ndax dangaa bëgg a delloo si waat buum gi? mu ni ma waaw dëgg bëgg naa ko. ma ne ko mën naa nekk de, ci kaw nga nangu sama sart bi, mooy sama mbiru doomu bàjjan bi lépp nga teg ko ci sama loxo. mu ni ma nangu naa loolu, lépp teg naa ko ci sa loxo. ci noonu ma gis sama doomu bàjjan bi ne ko say mbir yépp léegi mi ngi ci sama loxo, ci kaw loolu fase nanu la. léegi sama doomu nijaay bi daal di may takkaat. bi mu waxee loolu nag attekat bi moom daa mujjee yannu ay loxoom, ndax daa jommi kat. ñu leen léegi waa wax leen li ngeen di laaj ma tontu leen. bàjjan bi nag ci lay door a jël kàddu ne attekat bi, xanaa léegi di nga ko wax ni moom moo tooñ, ndax moom moo ma fase sama doom ba noppi ne du ma am ci miiras mi. attekat bi ni ko déet, moom kay li mu def dara xaraamu ci, ndax sa jëkkër jëwoon ba muy faatu fekku la ci buum gi, kon yow nekkatoo woon jabaram, kon miiras mi mënoo ci am dara. te góor su fasee sañ naa takkaat ka mu fase woon bu nekkul ci geneen buum, te jigéen bu jëkkëram faatoo ba xiddaam jeex sañ naa sëyaat, kon li mu def daal dara xaraamu ci. te koo xam ni dafa jël ay mbiru jabaram yépp batale, kam batale su fasee kon fase boobu day daal di wëy, li mu def daal dara xaraamu ci. kon bàjjan bi daal dinay mujjee ñàkk mook doomam. attekat bi nag bi mu jigee foofu dafa dem gis xalifa bi nag mi ngi tuddoon Almansour. mu nettali ko histoire bi, waaye xalifa bi daa ree bay dóor ay tànkam ci suuf ni bàjjen boobu daal dëgg moo tuskare rek. moom da doon gasal kàmm doomu mbokkam mi, far doomu mbokkam mi tàbbal ko ci kàmm gi mook doomam. li ñu mën a jàngee ci histoire bi nag mooy li ñuy faral di wax rek, nit ki looy bañ mu dal la bul ko yéene sa moroom.
comme ni ko wolof di waxee rek yéen a néeg la boroom a cay fan. mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje ci beneen histoire jërë ngeen jëf wasalaam.